لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq di leen ñaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla defal leen tawfiq defal ko mboolem jullit di leen baal àq te di leen ko baalu di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu fekkee ko at yu bare lépp loo xam ne jot nañ ko jaamu ci weer wii di Ramadan yàlla sunu borom subhanahu dongu li nga xam ne jaamu nañ ko ci. ñu bëggoon a diraasa ak yéen tey rek ñaari masala fiq incha allah mu aju ci bu njëkk bi mooy ab imaam boo xam ne dafa jiite ay mbooloo di julli mais ba muy julli mu julli ba noppi soo koy fàttaliku ne moom kat jàpputoon ba mu jiite ñi nga xam ne moom la jiite woon imaam boobu loolu su ko dalee ci biir julli googu nan lañ koy jàppee ci islaam ak ñi nga xam ne ñoom la jiite julli googu aussi ndax wér na ci ñoom walla jar nañu baamtu ko. beneen masala bi aussi mooy ndax imaam boo xam ne daa jiite ay nit moom mu nekkul yorul li nga xam ne mooy laabut waaye xam na ko ba pare ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay maamum aussi xam nañ ko ñu julleendoo ak moom noonu julli googu nan lañ koy def. kon ñaari masala yooyu lañuy diraasa buñ ko diraasa dinañ ci wax li nga xam ne moom la ci borom xam yi wax insha allah. mu ne fa ida salla al imaamu binnaasi wa huwa muhdis fa ida salla al imaamu binnaasi wa huwa muhdas aw mutalabbisan bi najaasa fa innahu laa yaxlu min xaalayn. mu ne ab imaam de su fekkee daa jiite aw mbooloo di leen jiit julli fekk ba mu koy def mu ngi ànd ak sobe wala njàppoon toj na imma am na njàpp mais yéreem taq na sobe wa imma amul njàpp. mu ne loolu lay ci ñaari xaala lay aju. bu njëkk bi mooy an yajhal al imaam xadata bu njëkk bi mooy su fekkee imaam bi dafa réere sobeem soosu aw najaasatahu wala li nga xam ne moo taq ci moom. imaam bi su réeree ne moom yéreem bi am na lu ci taq ci sobe su fekkee xamu ko wala xamut ne aussi fàtte na ne yorul njàpp. mu ne ñaar yooyu bu fekkente ne am na xatta tammati salaat ba julli gi mat nag mu ne wa fi hadi alxaal la tasixu salaatuhu huwa. mu ne su fekkee loolu la am moo nekk nag mooy imaam bi moom yëgul ne moom amul njàpp wala yéreem taq na julliwaale na ak sobe mu jiite nit ñi ba julli gi yegg mu soo koy fàttaliku mu ne su boobaa maamum yi topp ci ginnaawam ñoom seen julli wér na waaye moom imaam bi julleem wérut. kon àtte boobu ngay gis ne ab imaam mën na jiite am mbooloo julleem ñàkk wér julleem ñi mu jiite wér. loolu nag ci xaala bii rek la mën a am mooy imaam bi moom xamul ne amul njàpp ñi mu jiite xamuñu ko imaam bi xamul ne aussi yéreem wala dara taq na maanaam da koo réere. bu dee ba julli gi yegg nag moom mu soo koy fàttaliku ne jàpp loon wala sax yéreem am na lu mu taq su boobaa moom mooy baamtu julli gi mu julli waaye bu dee maamum yi moom seen julli wér na. albuhuuti alxanbali wax na ci daqaaqi uli nuha mu ne wa in jahala imaamu xadasahu aw najasahu maa jahli maamumin bi dalik xatta inqadat salaat saxat salaat almaamumi waxda ay duuna imaam. bu albuhuuti nee na
su fekkee imaam bi dafa réere loolee nga xam ne mooy yàq njàppam wala ab sobe taq ci yéreem ba julli gi jeex tàkk mu soog koy fàttaliku mu ne su boobaa jullik maamum yi moom wér nañu waaye jullik gi nga xam ne mooy julleem moom imaam bi moom wérut loolu nag mi ngi ko teg ci xadiisul Barra ibnu Aazib mu ne ida salla al janba bil qawmi aada salaata wa tammat lil qawmi salaatuhum mu ne su fekkee imaam dafa jiite am mbooloo te amul njàpp te xamu ko woon su paree moom lay engagé su ko defee day baamtu julleem waaye ñi nga xam ne ñoom la jiite woon mooy ay maamum moom su boobaa seen julli day wér wa tammat lil qawmi salaatuhum wa rawaahu Muhammad ibn al-Husayn al-Harrani wa ruwiya an Umar annahu salla binnaas bis-subhi aw as-subha thumma xaraja ila al-jarmi fa ahraaqa al-maa fa wajada fi thawbihi ixtilaaman fa acaada salaata wa lam yacud an-naas mu ne xadis bi nga xam ne Muhammad ibn al-Husayn al-Harrani solo na ko ci Umar ibn al-Khattab mu ne julli na benn jour ak suba ba mu jullee suba nag ba mu génnee mu gis ne yéram bi kat am na lu ci taq loo xam ne sobe la bokku ci moom Umar mu daal di baamtu julli ga waaye santul maamum yi mu jiite woon ñu baamtu ko kon loolu tegtal la ne imaam bu su jiitee lu mel ni ma leeral fi léegi dal ko su boobaa moom kese mooy engagé wu ci julli googu wal qawl bi anna al imaamu yuciidu salaata duna al maamum huwa qawl aktharu ilm loolu nag mooy boroom xam-xam yi ña ci ëpp nag loolu lañ wax mooy li mu wax nii ku ci mel ni ibnu abdul barri ci téere bi ñu wax at-tamhiid andi na fa ixtilaafu ulama ci téere boobu aw ixtilaafu fuqaha mu ne fi lqawmi yusalluuna xalfa imaamin naasun li janaabatihi fa qaala malik wa shaafici wa asxaabihima wa thawri wal awzaaci laa icaadata calayhim wa innama al icaadatu calayhi waxda nee na ku ci mel ni imaam Malik nga xam ne nguuram wala madrasaam lépp ci sénégalais ci la ñu tënku Shafii ak Thawri Awzaa'i ñoom ñii ñëpp nee nañu imaam mooy baamtu julleem waaye ñi nga xam ne ñoom la jiital du baamtu seen julli ida alima muxtasil wa salla kulla salaatin sallaha bis bu dee ba xam ne nag moom imaam bi julli gi wérut ci moom ndax amul njàpp wala yërëm taq na su boobaa nag day xool ne yére bi kañ la ko soloon wala kañ la mujjee woon a jàpp ndax julli na si ay julli si diggante bi su boobaa julli yooyu mu julli aussi da koy baamtu bu fekkee nag benn julli googu rek lay baamtu waaye su fekkee ci ginnaaw gi julli na yeneen julli fekk na mi ngi solu yére boobu taxoon sobe su boobaa day baamtu julli yooyu wala sax fekkee amul njàpp day baamtu julli yooyu wa ruwiya dalika an Umar wa Usmaan wa Ali ala ixtilaafin anhu mu ne lii lépp solo nañ ko ci jële nañ ko ci Umar Usmaan ak Ali wa Ali aktharul ulama te lii mooy li borom xam-xam yi ëpp wax te loolu nag dalay doy rek xadiisu Umar bi ma wax nii léegi fi dalik fa innahu salla bi jamaatin min alsaxaaba salaata subhi summa gada ila ardihi biljaraf fa wajada fi thawbi ixtilaaman fa gasala wa ixtasal wa acaada salaatu waxda Umar ibn al-Xattaab bi ko lii dalee daa dem raxas yéreem baamtuwaat julli ga moom kese walam yamurhum bi icaadati waaye santu leen nañu baamtu ñoom seen julli mooy maamum yi wa hada fi jamaacatihi min gayri nakir wa qad ruwiya an Umar annahu afta bi dalik jëlee nañ ci Umar ibn al-Xattaab ba tey nag moom ba tey dafa sax ubbee loolu rawaahu Shu'batu an al-Hukmi an Ibrahim an Umar fi janbin salla bi qawmin qaala yuciid wala yuciiduun mu ne xadis bi nga xam ne jëlee nañ ko ci Shu'ba nga xam ne solo na ko ci jëlee ko ci al-Hukm an Ibrahim nee na ki julli ak li nga xam ne mooy jan sobe su boobaa moom day baamtu julli gi su fekkee dafa jiite woon ay nit su boobaa ñamu jiite woon seen yoon nekku ci loolu am na beneen xadis bi ci ñëw mooy Abu Bakr al-Athram mu ne xaddathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xaddathana Abu Khalid al-Ahmar an Hajjaj an Abi Ishaq an al-Haris an Ali fi al-janb yusalli bil-qawm qaalu yuciid wala yuciiduun Abu Bakr al-Athram nee na
xadis yi nga xam ne jëlee nañ ko ci mooy képp koo xam ne dafa julli mooy imaam boo xam ne dafa julli fekk na mi ngi am sobe su boobaa julleem moom kese la lay engagé pour mu baamtu ko waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom la jiite woon duñ ko baamtu ba tey jëlee nañ ci Ahmad ibnu Hanbal mu ne Hashim jëlee na ci Hashim xaddathana Hashim an Xaalid ibnu Muslim qaala axbarani Muhammad ibnu Amr ibnu al-Mustalaq an Usmaan ibnu Affan salla binnaasi salaat al-fajr falamma asbaha wartafa'a an-nahaar fa idaa huwa bi athari al-janaaba fa qaala kabbartu wallahi kabbartu wallahi fa aada as-salaat mu ne jëlee nañ ci Ahmad ibnu Hanbal mu wax ne jëlee na ci Hashim jëlee ci Xaalid ibnu Muslim ba ci xadiis ibnu Umar mu ne Usmaan ibnu Affan mas naa jiite nit ñi julli suba ba mu jiitee julli nit ñi ak julli suba ba jant bi génnee mu gis ne yërëm bi amoon na sobe mu ne ma daal di dem julliwaat waaye santul kenn mu dem julliwaat kon loolu day wéral ne li nga xam ne mooy masala bi mooy imaam kat kañ lay julleem ñàkk wér te ñi mu jiite seen julli wér mooy bis bu amee sobe te fekk na sobe soosu moom xamu ko waaye bis bu ko xamee nag moom su boobaa nag moom day indi leneen qaala al-Bahuuti fi tatimmati an-naql as-saabiq wa alima minhu annahu ida alima al-imaamu aw ba'da al-ma'muumayn qabla as-salaat aw fiiha aada al-kull wa zaahira mu ne su fekkente ne nag imaam bi da koo yëg xam ko waaye da koo nëbb am ñenn ci biir ñi nga xam ne xam nañ ko ñu nëbb ko ba imaam bi pare si julli gi su boobaa ñoom ñëpp lay baamtu gi di engagé ndax bis bu ko kenn xamee rek fekk xam na ne imaam bi amul sobe am na sobe wala sinon yërëm bi seen na ci ak sobe te imaam bi xamoon na ko su boobaa dañ koy wax ne ñoom ñëpp ñooy baamtu julli gi kon bis bu ci xasee ba am rek ngant dootu amal ci ñu baamtu julli gi dootu wér wa fi kashfil qanaa téere bi ñu naan al kashful qanaa muy wax ne wala tasixu imamatu muxdath yaclamu dalik wala imamatu najis yaclamu dalik li annahu axlaa bi shart salaat maa alqudrati ashbaha almutalaacib li kawnihi la salaata lahu fi nafsihi fa yuciidu man salla xalfa imaam bu xam ne moom amul njàpp wala yéreem am na sobe ñenn ñi ci ginnaaw xam ko mu ne su boobaa julli googu werut bal sax dafay mu ne loolu day mujjee nekk sax di fooye yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax lan li kawnihi la salaata lahu fi nafsihi moom xam na ne julli gi werut ba pare muy continuer di julli nit ñi kon su boobaa nag day def lan fa yuiidu day baamtu julli gi wa yuiidu man salla xalfa ak ki nga xam ne moo nekkoon ci ginnaawam moom it day baamtu julli gi wa amma asru Umar fi salaatihi binnaas wa huwa janbun wa ruwiya an Usmaan wa Ali misluhu faqad taqaddama dikruhu fi kalaam ibn Abdul Barr kon nag li nga xam ne mooy ñaari athar yi muy wax léegi wala ñaari masala yi mooy masala bi nga xam ne mooy aju ci jullik imaam kañ lay wér fekk na ñim jiite seen julli wér na ak ñoom ñëpp kañ la ñu booloo seen julli ñàkk wér te fekk ñoom ñëpp am na njàpp ndax su fekkente ne imaam bi dafa amul njàpp ñàkk julleem gi li ko tax wérut mooy ñàkk njàpp yow maamum bi boo xamee ne imaam bi amul njàpp te yow nga xam ko même soo amee jàpp mooy deuxième masala bi sa julli wérut kon bis bu koo xamee li war mooy nga xam ne nga xamal ko imaam bi ne ko jàpp woon sànq wala sa yére am na lu ci tax su ko defee ñu mën a arrêté julli gu mu dem jàpp ñëwaat kon lii mooy masala yi ñu fi indi woon ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu saxal ñu ci diinam ji hada wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam